di ko défendre tey jii mu ñëw wëlbatiku ne Ousmane Sonko musul joxoñ Bassirou Diomaye Diakhar Faye. ah man de wax dëgg yàlla jàngaloon nañ ma leen. mooy lan. imam ba daal da doon xutba. xutba bu di leer. waay ñu jékki-jékki imam bi di xutba. wax ja leeratu. d'accord. ñu ne ko lan la imam mu ne dafa lok ah du ma ne nag dafa lok waay waaye imam bi moom fasaaxa ga mu amoon wax ja leer amatu ko. d'accord mu nekk benn. fi ñu toll nii nag jàppal ne xalifa moo am ak problème ak Babacar. xalifa am ak problème ak Babacar. Jomaay ni mu amee problème ak Bassirou noonu la xalifa amee problème ak Babacar. d'accord c'est-à-dire loolu nag loo ci mën a jàppee. mooy kàddu daawam ak jëfi renam dafa wute. lu ko waral jàpp naa ne waxuñu ko fi lu ñaaw. mu nekk benn. ñaareel Pastef bu démb mooy Pastef bu tey. Ousmane Sonko soppeekul. en tout cas Ousmane soppeekul. ñay ànd ak Ousmane gëm le don de soi soppeekuñu. léegi nag ndaje moom foog nga xam leen. ku ne dina ñëw. ñii dina ñëw liggéey réew mi. ñu am ñu bañ a am dañuy toog. yor seen kàddu. ñii dina ñëw yaakaar ne ñoom ñoo gën a jege mbir mi. ñii mën nañ gañe bu ñu gañee mën nañ gis seen bopp. bu ñu ñëwee gisuñu seen bopp ñu am li nga xam ne moo di ab maanaam ñu am beneen doxalin. waaye ku doon ànd ak Pastef par conviction ak gëm-gëm. nga xam ne le don de soi rek la tax a jóg. ak kooku doo soppeeku. d'accord rawatina déggoo ba tey Ousmane ne la wax na. léegi nag peut-être yii teel a ko ñenn ñi ci gis mais man yii gisoon nañ ko bu yàgg. d'accord malgré amoon nañ ay relation yu am solo. mais soppeeku moom wax dëgg yàlla bettu ma. léegi nag lu tax mu soppeeku moom la. il est libre waaye man li nga may laaj yaakaar naa ne boo gisee Babacar ne ko ban problème rek nga am ak Khalifa. parce que noonu rek laa ko mën a natte. beneen bi nag dañu siy teg ne imam ne Khalifa ne Babacar. te it nag Serigne Abdou Lahad Mbacké moom daa am kàddu yu mu doon wax. ab góor dëgg boo ko bëggee xam nag kàddu daaw méngoo ak ay jëfi rawatina nag buñ lay wax ab imam. imam bu toogee bay jiite. wala di wax. jàpp naa ne dafa war a nekk référence. d'accord wax dëgg yàlla imam moom du nekk maa waxoon waxeet. waaw loolu moom du cëru imam. kilifa ga de nee na gémmiñ bu ca dara wettalee aw làmmiñ ak i bëñ. waaw wax ja du leer. waaw borom day bëbb ba noppi rek te kenn du xam la mu wax. waaw loolu moom kilifaa ko wax. waaw kilifaa ko wax. te nag imam ba mu doon xutba ba leer. muy jékki-jékki xutba ba leeratu. te ba ma laajee imam ba lan mooy sa problème mooy imam boobu. dane woon daa log. kii nag wax dëgg yàlla du mu ne dafa log. waaye est-ce que it bëggul logit. ab laaj la daal booy samp. Bon et c'est malheureux sincèrement. parce que man yàlla dafa defoon ne ku ma wegoon la ma joxoon cër la. it nag ku ma xam ne jàppoon naa ne yenn ci ay conviction ak gëm-gëm. bon rawatina imam sincèrement man nag Abdou Khadre du ma ne kilinu ma wax dëgg yàlla. waaye bu ma demee bay jokk si yow. bu ma gestoo. man de wax dëgg yàlla bu may julli moom ma gis ne imam bi moom mën na wax démb ak kàddu tey mën na changer déet doo ma jiite. wax dëgg yàlla. d'accord mais c'est juste rek pour wax la ne bon. ku nekk ak li la andi foog ngeen xam ko. bon xam nga suñu waaye la quoi mais xam naa ne Abbas it toon nañu bu dindi woon dara me defa Khalifa lii yëpp du am parce que man lan la. lu tax nga war a soppeeku. man moom laa bëgg a xam. Ousmane da laa wax Ousmane dafa jëf. Ousmane li mu woote woon démb da cee nekkul ba tey. Pastef la mu nekkoon démb da cee nekk ba tey. Pastef fa mu nekkoon. léegi dañu xool moom ca yan télé la doon dem léegi yan télé lay dem. mais bon nag lu waay def boppam. mbir bi nag kaay ma wax la fii Pastef jëm. yombul sincèrement. d'accord. fii Pastef jëm moom. fii Pastef jëm Abdou da ngay wax ba pare de. nga jàddu koñ ma njàpp ba gox ba de waaw.
fii Pastef jëm mooy da ngay dem nga wax ba pare. àdduna gi yëpp di la lii. bon nga dem yor sa benn 300 taaba lii de. parce que loolu la ñu woote nag yombul nag foo ngeen xam ko. foo ngeen xam ko foo ngeen xam ko nag wax dëgg yàlla. d'accord mbir mi yombul. mbir mi le don de soi ni yombul de. d'accord jiital askan wi te jiitaloo si biir moo jafe de. waaye bon c'est malheureux par rapport ak si ñenn ñi rawatina boo amoon foo leen tegoon wekk leen. man moom surtout kilifa mën naa laa wekk jox la cër. defal la lépp. mais bu ma gisee sa kàddu daaw wuteeg loolu sa kàddu ren. te aw ma ay argument yoo ma mën a tegal. lu dul lenn laa fi gis. lenn laa fi gis. kii day politique. kee don de soi la woote. nga ne kii sama yoon dafa gaaw yoonu Ousmane nag ku yàkkamti moom kaay ma wax la Ousmane moom kuy xaar si moom am. demal. Ousmane ku yaakaaroon ne da ngay jokk si moom nga noos demal. d'accord Ousmane bu nekkee da ngaa yàgg ku jokk woon si moom pour ami poste demal. waaye fee moom politique a fa am. d'accord fee nag leen a fa am. mooy taggal ma bàkk ma ñu waxtaanee ko. d'accord waaye nag bon ñaari yoon la. bii jël bu la neex. bii yoon bii moom. wet gore wetali ko goreel. d'accord yoon bee moom da ngay jiital sa bopp avant ngay jiital réew ma. ñenn ñi nag parce que mbooloo bi la Ousmane yoroon. moo waroon yor nguur. yaakaaroon nañu nag bu ñu ñëwee bu mbir mi neexee. dañuy gis waaye nag lu ñuy xool l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. mbir mi nag ñenn ñi buñ ci yéexee dañuy dem wari ji feneen. d'accord jërëjëf c'est malheureux. jërëjëf Daouda Djigal ñaari yoon la ku mu neex itam nga jaar fu la neex loolu itam kenn ku ne. mais politique la aussi waaye politique la c'est normal. mais politique la ku ne mën nga jaar fu la neex. mais dafa am lenn nit bu demee ba am nu mu dëkkee boppam. man li may bañ man ça me fait mal bu ma gisee Diomaye di vaar Bassirou. et ça me fait mal aussi bu ma gisee Khalifa am ak problème Babacar. léegi imam bi fu muy taxawee. imam bi fu muy taxawee. moom imam bee waroon àtte kat mais problème bi mooy Khalifa moo am ak problème Babacar. d'accord jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bi keneen koo xam itam moom ni ki démb dafa def spécial émission ci Ousmane Sonko nee na Ousmane Sonko est un apprenti dictateur di Badara Gadiaga ci première sortem ci émission bu jàkkaarloo daanaka dafa mel ni émission bi yëpp ci Ousmane Sonko lañ ko def. wallaay seetaanu wax dëgg yàlla. d'accord Ousmane Sonko li mu wax ne Ousmane Sonko apprenti dictateur la nag. waaw bon wallaay seetaanu ma ko te it nag Bamba Abdou Khadre. oui. man yàlla dafa def ne damaa toog déglu politiciens yu bari. yóbbuwuñu ma fenn fi man moom gëm naa ne tey. tey. maa ngi xool lan la constitution bi wax. maa ngi xool lan la règlement intérieur wax. maa ngi xool lan la primature wax. à l'heure actuelle. xam naa ASER lan mooy liggéeyam. xam naa SOMISEN lan mooy liggéeyam. c'est-à-dire man yàlla dafa def leen. maa moom sama bopp. démb daal toog naa xool télé tàkk na fii télé tàkk ji fee.